Hello guys, welcome back Succès Jambar. Place bi nga xamantene ni dinañ leen jangal naka ngeen di défaré sen avenir, dinañ leen jangal naka ngeen di téké, dinañ leen jangal naka la xaaliss di doxé. Ndax dama jamono buñu tollu ni ku nekk bëgg am xaaliss mais xaaliss da am niñ koy amé té xaaliss mentalité la. Waaji nga gis ni nak moy Bob Proctor. Ki américain la bi nga xamantene ni mom da gëm né xaaliss boko bëggé ding ko am sa yo ko bëggé bu fekké né am nga mentalité bi la koy may bu fekké am nga mentalité bu bo xamantene da kawé légui nak mom gëm-gëmam moy xaliss dang koy jëfé xaliss dang koy jëfé mu ngi tekki mu ngi firi bo bëggé xaliss donul né dang koy xalaat rek mais xalaat bi c'est très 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 important. Bob mom da gëm né lo munti xalaat muy mu baax muy lu bon moy defar sa réalité. Nañ né da nga bëgg xaliss wala nañ né da nga bëgg kër bokoy xalaat chaque jour day mujjé nek réalité. Li ci téggu moy mom gëm na né li ngay imaginer da spirituel bi nga xamantene ni bokoy imaginer diko imaginer chaque jour diko dund sa xel dina yónnee ay vibration spirituelle yi nga xamantene ni moy dugg ci univers bi ba jappalé la bi nga xamantene li nga bëgg day nekk réalité. Leneen li ci téggu moy bo bëggé am xaaliss da ngay wécc ni ngay xalaté manam bul di xalaat lu ndaw ndaxte mom da gis né nit yu bari ak jeune yu bari bu ñuy xalaat dañuy xalaat né waaw ñom mën nañu am xaaliss pour jënd auto mais mënuñ am xaaliss pour jënd kër par exemple. Mom nak néna li nga xalaat né lolu nga mëna am lolu rek ngay mëna am ndaxte yow sa xel bi fofu nga ko tek té yow fofu nga tollu. Motax boy xalaat wala bo bëggé dara da ngay xalaat li nga xamantene ni dafa kawé. Lolu lañu woyé ci anglais changing the paradigm shifting nak mu ngi mengo ak nga kawel sa xalaat xam ni ngay xalaté ndaxte xalaat bobu nonu moy ñew nek réalité. Kon bul xalaat lo xamantene ni da soufé ndax ken bëggal lu soufé. Quatrième bi nak c'est très très important moy ngay sant muy ngay julit muy ngay chrétien ki da gëm né ni ngay gëna mëna amé xaaliss moy ngay sant ci li nga am parce que lolu tamit benen vibration la bi nga xamantene ni day egg ci univers bi won ko né yow mën nga am leneen lu ëpp li nga am té day gëna yok sa xéewal ci aduna. Cinquième bi nak moy the law of frequency manam moy fréquence. Mom dal gëm na né xalaat bo gis amna ci fréquence yu muy dox té boy doxé fréquence yi nga xamantene ni c'est négatif moy waral ngay xalaat né yow mëno am li wala mëno am la moy waral ngay jambat di xalaat yo xamantene c'est très négatif té da nga wara am li ñuy woyé positive thinking di xalaat lu baax ci sa bop di xalaat né yow mën nga am lu né lo bëgg té gëm ci sa bop té gëm li ngay xalaat. Bob Proctor nak mom gëm na né lo xalaat rek lolu ngay am motax fo tok day xalaat né yow di nga mëna am lu mag di nga mëna am succès ndaxte nit ki lum def ci xelam rek lolu moy réalité té nit ki lum gomit moy réalité ba mujjé nak ci yépp moy nga jëfé li ngay def manam gëmal né ka yow mën nga am li ngay xalaat waye jëfeel ni ngay xalaaté manam bo bëggé ay auto chaque jour fo né jangal affaire auto bi bo bëggé ay kër chaque jour nekkal ci li ñuy woyé real estate wala ngay xol ay kër wala ngay jang ni kër di démé wala ngay nekk ci bori ko xamantene ni ay kër moy businessam bu déné yow da nga bëgg nekk ki nga xamantene ni milliardaire la mais
moom si wàllum oto lay yëngu yow war nga fexe ba teg sa bopp si position boobu noonu maanaam yaa xam da ngay doon mécanicien mais yow daal fexeel ba jëfee loolu ba nduru ko ba nga xamante ne nii yow sa mentalité léegi fu mu lay yóbbu rek mooy oto te bu yàggee sa xel mi day segg loolu noonu ba nga xamante ne nii yow loolu noonu ngay jëfee ndaxte loolu noonu la vibration bi ci sa yaram bi di yónnee ci univers bi pour wax ko ne lii mooy li nga war a manifester kon ni ngay xalaatee noonu ngay jëfee c'est très très important kon nag gars yi loolu laa leen amaloon tey ci Succès Jambar pour xamal leen ne ak foo munti nekk foo munti jógee muy góor muy jigéen mun nga tekki boo ci tegee sa xel. léegi lu ma bëgg mooy ngeen abonné ngeen aimé vidéo bi ndaxte dinaa ñëw ak yu bees tàq yu mel nii saa su ne jërë ngeen jëf.